mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bayeko fi ci Moroland TV da ngay bëss fi ñu bind s'abonner bo noppé tek ci cloche bi ba mbokki Moroland TV ñi ngi fi ci Ndjay Bop li waral jotaay bi tay nak mu wa Procosef ñom ñoo fi ci Ndjay Bop réunion ak ñom ci sen projet bi nga xamné tay ji yaakaar na bu ñu dékké Cheikh Omar suñu micro dinañu wax lan mo tax ñom ñu ñoo fi ak sen réunion bi naka la démé Cheikh Omar ñu ngi lay nuyu bu baax ñu ngi leen di fay di jaajeufal wa télé bi gis liggéey bi ngeen di def diko rafetlu bu baax baax ndax té aussi premier élément yi sétan nañ ko bo gisé ñu ñuy lekkulo radio bi dafa nek ak télé bi dafa nek télé bo xamné askan bi mom lañu sétan té bu fekk da nga bëgg wax ak askan da nga def lo xamné ni fala ko askan bi di sétané muy donc sen télé bi leen ci jaajeufal lo taxol ñu jaar fi ngir information bi jall ndax lepp luñu def ci projet la giir sax may wax Procosef moy la ëpp solo moy lepp luñu yëkëti ci benn gox fexé ba wa gox bi xam ko bañ ñu xam luñu def lan la ku ne aussi am ci walam am ci cërëm lo tax ñuy rafetlu téway télé bi di occasion bo xamné wala man tribune bo xamné buñ ci waxe am nañ yaakaar né bëpp yow mbokk Morland yëpp way rawati mbokk Ndjay Bop dinañ xam li nga xamne mo ñu taxona ñew fi Cheikh Omar ñu gis tax tay fi nga ñew Ndjay Bop lay nga naka nga ñu mëna régimen li nga xamne tay mom mo wala fi ci jota wala li xewé Ndjay Bop moy li nga xamne tambalé won nañ ko fan yi wessu ci mairie ba dañ fa won mbolo mi chef de village yi ak kep ko xamne kilifa ci Morolan ñu dajé fofu ñu jébal leen li nga xamne mom moy projet pour ñu xam lu ko taxa jog ñu waxtaan ci waxtaan bu yaatu di wax lepp lo xamne mo taxa jog Procosef naka la fassiyene addo lan moy rolam lan moy missionam lan lañu xaar ci population bi lan moy li nga xamne ni mom moy liñ japp ne dina am njariñ pour mairie bi buñ ko waxtane fofu chef de village content trop waye ñom tamit ñu jëlé fa ay information yu leer waye téwul ñu ne li ngeen jotté def ci mairie ba bax na ga waye buñ sañon ngeen ñew def ko aussi ci village bu nek bu ko défé askan bi yëpp am ci lool ay léral ñun tamit lool lu bax la ndax té ki nga xamné ki population bi lay ligéel askan bi lay ligéel bax na mu mëna ñu ci askan bi wax ak ñom bu ko défé ñu xam liko taxa jog lo tax ñu ne dañuy ñew Ndjay Bop la nga xamné def fa nañ ko ci mairie ba ñu def ko fi biñ fi ñëwé ñu dalal ñu ñu leen di sant ci loolu gannaaw dalal gi ñu wax leen lan moy Procosef lan moy projet bi lan moy mission bi ak fan lañ jëm ak naka lañ fa bëgg démé ak ñan lañu and ci ligéey bi dégg ci ñenti tontu yoyu da fay rejoindre li expert communication sek mi ngi andal ni limi faral di wax souvent sek day faral wax ne bo bëggé projet sot da nga nan projet bi yéne ñan d'abord gëna ñan ak projet mom moy lan ak fan lay amé ak kañ lay amé ak naka lay amé juroom tontu boko tontu dañ xam lu mu doon way la ci jitu moy ñin ñoy ñan man may Oumar Cheikh li di chef de mission adjoint projet bi di expert foncier tamit and ak sek mi Mohamed Lamine Sek di sin expert communication ak ñeneen ñoo xamne ñu ngi ci ginaaw ñin ñoy OFGD opérateur foncier de la grappe de Grand Dakar bo déggé lool nak di nga comprendre que né ay grappe yu bari ñu am parce que grappe de Grand Dakar moy moy mbolo bi nga xamne mom moy moy liggéey ci Grand Dakar Grand Dakar bi tam tour la waye Grand Dakar dañ ko ab ngir mën ko wowe gox bo xamne 16 communes Thiès ñoko bok ak 4 communes Dakar ñom ñoko bok ñu wowe ko Grand Dakar tour la donc lolu muy solo go xamne ni wax di gal yaakaar na ñepp nañ daw wut ci ko machallah kon deglu nañ tay nekkon na ben pa bo xamne réunion d'information paré ngeen ak wa Ndjay Bop yaakaar na non paré ngeen mo informé ngeen len ba paré quoi li ci def moy deuxième phase bi moy j'espère que wax ngeen enquêteur day ñew biñu paré ci enquête bi lan mo ci top voilà légui bala ma dugg fofu sax limay wax rek moy projet bi c'est un projet inclusif c'est un projet ñepp la ci bolé ñepp la ci bol liñuy bañ moy ñu bédd kenn donc l'aspect genre compte képp ko xamné ki mu ngi nat bu féké la mu ngi nat jigen am ci wal nako natal jigen yi ci lañ bok jigen famille bo ndaw yi ci lañ bok ñu am lago sa lañ bok donc liñuy bañ rek moy ñu ñëw ci ab kër ñu nekké plus que dafa am lago mu wal dafa du gis wala tilma xala wala xalé la wala jigen la duñ ko natal ñu natal goor ñi baye jigen ñi wala ñu nat def ko ci turu goor ñi baye jigen ñi donc ñepp la bédde wuñ kenn képp ko xamné ci village mo nga bok ci mamu fami nga bok bo amé souf dañ la war natal képp ko xamné ci gox bi nga nek bo amé souf ngay amuy association yi jigen ñi wala muy association xalé jeune yi wala muy ci AST bi buñ amé bo xamné sen souf la war na leen nu da wutal kayit ñu am amal ko mom ci sen turu association
donc buñ bédd kenn légui nak ganaw bañ défé nat gi bo nopi lolu ñu nat dañ ko yobbu duggal ci ay xarala amna géomètre amna expert sif ci expert sif ça d'ailleurs ki man ko do wax sank mom mo ki nga xam mo ñëk def satellite ci Sénégal fan yeb dégg ngeen ko mo professeur Gaël Fall Fay donc mom ak ñima andal ak opérateur sif yi dañu jël données yañ fa wolé yeb jëm ko def carte buñ paré dañu def carte Morola yeb né Morola ni la bindo fi moy zone minière yi fi moy carrière yi fi moy tol yi lepp feñ buñ défé lolu ba paré ñu def lu ñu nane restitution sociale ñu né jot nañu nat fi ci gox bi par exemple 1000 parcelles wala 2000 parcelles parcelles yi liste yaangi ni tour yaangi ni diw mo mom bi lé parcelles fi la tambalé fi la jéxé diw mo nek parcelle bi ak rakam ak megam ak ñu ngi ni li mo seen prix ñu def restitution sociale buñ ko andé ci askan bi wonat leen li nga xamne mom lañ doon def enquête parce que bo defé enquête ci gox dang koy délo gox bi buñ xolé mu na wax li ngeen def da am na ay njumté corriger len ki tuddul Omar Gueye mais Bamba Gueye la tudd da ngay djum ci tour bi wala ki ngeen def Samba Ndiaye touram deug du Samba Ndiaye lolou tour dakhantal la wala ki ni ngeen ne Moussa Gueye la tudd judd 1980 du mom Moussa Gueye bi ñi wax ni 1960 la judd yo heure yi ci am yeb population ne am possibilité pour wax ñuko ñu rectifier ko lolou dañ réclamation ku ci andul wala ñu ne souf ci fi ngeen ko limiter du fofu réclamation yi buñ ko jëlé ba paré ñu corriger wat buñ ko corriger bañ gis né légui baxna ñu djébal ko wa mairie bi ñu def sen délibération bu mu ñu jël lolou nak bolé ko carte d'identité ki nga xamné ki mom mo def bolé ko délibération am bolé ko yenn ki demande am ak yoyu ñin ñoko yobbu ba cadastre wutal ko keuyit bu démé ba am ni carte bu ñëwé ñu def affichage buñ défé affichage jox nit ñi ñaari semaine pour képp ko xamné andu ci mën pour wax def réclamation bu kenn def réclamation ñu né ni carte bi baxna ñu jébal ko maire mu jox ko ñi nga xamné ni carte bobu tam direction Sénégal yépp nañ ci accès parce que ganaw keuyit biñ lay jox numéro bi dañ ko wol ci xarala yi nga xamné ku tapé numéro bi sa tour moy genn muy karangé ko xamné ni kenn latar déw ko donc non lay démé yeneen liggéey ñu def nak fekk projet bi di jeex ci digënté ak mairie bi moy yima la xoy def ay MGP former yenn personnes ressources yi defal nay formation renforcement de capacité en même temps fekk tamit procasef jotta tabax li nga xam lu mëna maison donc wala bu ngeen bëggee bureau foncier bi fekk mu jeex donc bureau foncier bi nga xam Morola moko mom bu ne am na bureau foncier agent foncier bi nek fa ñu former ko momit lepp lu ngeen amat ci liggéey foncier bureau bi mokoy gérer bureau bi yeen koy yeen wa procasef mo ngi def mais ñin ba AFG de parce que sang neena len ñin Grand Dakar lañuy gérer ñin ñi di gérer Grand Dakar nak opérateur foncier de la grappe de Grand Dakar lañ ñin ñoy liggéeyal procasef ay ndawum procasef lañ mais benen bureau la bo xamne consultant international muy Sonet d'Afrique ak agrer ñom ñokoy gérer ñin ñuy seen ndawal nak di liggéey ci walu bi bu paré djébal ko procasef mais jaaré ci URM mi nga xamné mom moy gérer grappe yépp di saytu liggéey biñ def fi di ñu top di ñu vérifier après ñu djébal ko procasef machallah ñi ngi lay gërëm da sal kon ñu jox suñu ki command encore tour bi Lamine Sek waaw mom mo gérer lan mom moy expert communication dama bon micro rek jeexna machallah résumé nañu tout rek li nga gis ci ndjay bob question yi nga xamni jaar na fi aussi je pense que Cheikh Omar ñëw na ci li ci ëpp ci li nga xamanteni mom mo war loon réunion bi biir Ndiaye bop mu nekkon ñu réunion d'information au niveau villageois manam fexé ba képp ku dëkk Ndiaye bop dal di jot ci information bi ci li taxa jox procasef kañ la koy def biir Ndiaye bop ak naka la koy defé biir Ndiaye bop amna ay question yu fi jot rot ci lu jëm ci walu droit collectif état du Sénégal dafa teureul décret bo xamanteni 2307 fay instituer les droits collectifs ba légui képp ko xamanteni nek nga ci souf wala mu nek mbolo bu nek ci souf bu len nexé mën nañu def sen tour ñom ñep ci kayitu souf ci ming kok amna yenen question itam ñu xamanteni ci walu litige la jëm ak naka lañu koy régler ak ben yenen ligéy yo xamanteni daf ci wara am ci digënté ak mairie kon loolu mo ñu taxoon juk mo taxoon ñu ñëw biir Ndiaye bop fexé ba wa Ndiaye bop xam ñan ñoy procasef xam lan mo leen taxa juk xam ligéy bi kan lay tambali ak kan lay yam
fi ñuy jéxalé rek moy di wo képp ko xamanténi dëkk nga Njaay Bop nekk ci suuf bo xam kër ciossane la bo xam kër yu bess la bo xamit toll la ak bu mu ci mëna doon fexé ba jégué chef de village daldi inscrire suñu ay ndaw bu ñu ñëwé ñu daldi lay wo ngir mëna la natal suuf si nga xamanténi ci nga nekk machallah fay tamit amul fay dara ligéy bi amul fay suñu ay ndaw dañ koy def gratuitement machallah kon ñing leen di gërëm bu baax di leen sant di leen wax ni plus que ñuy gëna dem ñuy gëna liguer ken ci yene information jerejeuf merci beaucoup jerejeuf Morolan TV Morolan TV la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel